baax ka nga biiral sama grand frère moo ko njëkkoon yow xam nga man xam naa ka nga biiral yaayam ca bustaan sa bustaan loolu dafa sama koñ la ka nga biiral yaayam ca bustaan gaañu na yàlla ko yàlla yërëm ne woon sama xaritu yaay wax naa la ko doom ja sama grand frère moo ko doon doxaat jamonoy choléra jamonoy baal da nga biiral yaayam ngay wër di duul naan musoo njaaloo te nga biiral yow téeméeri rek lay xaar ngay xaj ngay bandi kuti mbow sàcc ki fen rek ngay def di wër ci télé yeeg di wax di fen rek ngay def yow Ahmed Khalifa Niass man xaw ma kan moo lay topp nitu safara dëgg mooy ànd ak yow di nitu safara dëgg lay topp politique bu ñëw depuis Senghor politique bu ñëw nga ànd ak moom Sidi Lamine Niass nii la bani bàyyi la ci àddunaam ba bu muy génn àdduna munoo jege Sidi Lamine Niass bañ ko jàpp Macky Sall tëjee ci kaso bi ba nga ñëwee naan da nga koy xool bu ñu dañ visite bi dañ ne Sidi Ahmed sa mag mi ngi lay xool si mu ne bugguma ko gis Sidi yow rek la siboon yaay gàcce famille bi yow yaay violeur bi caga bi nit bu bon bi fenkat bi doo nitu dara doo sëriñ jegewoo ko ku doon ko sa bàyyi doon sëriñ nga doon sëriñ kon mu yomb di ñun suñu bàyyi di ay borom xam-xam man sama baay kan moo ko ëpp xam-xam ci ay affaire Sénégal ay courant ak yooyu man bu ma laalee courant explosé ñii seen baay ay médecin lañ est-ce que mun nañ piqûre nit bu doon loolu mu yomb di ku sa baay nekk lii rek da nga ko war a doon quoi ak a neex kon kay ñi seen baay doon médecin te faatu nañ dem ci hôpital yi continuer seen liggéeyu baay seen œuvre baay ñi seen baay newoon tôlier nañ dem doon tôlier ñi seen baay doonoon maçon nañ ko ne dem maçon di commencé di tabax ñi seen baay doon menuisier nañ ko def kon ñu seen bàyyi noonu ay médecins ak yooyu nañ dem continuer piqûre ku sa bàyyi doon nii nga doon ko loolu gas sa loolu amul ay fen la ay kàcc la ay nax la du tuus fii loo fi jàngul doo ko tari amul lenn lu ñuy sotti ndox nga sangoo ko wala nga diwoo ko mën ko loo fi jàngul doo ko tari la ñu fontoo Ahmed Khalifa Niass du sëriñ du gat fen rek lay def fii la ma duulaloon ne ay doomam ñi ngi Canada gis nañ ma naan Mollah bul daw sama doom yi gis nañ la nga jàkkaar la ñoom di tiit man mii te waxoon naa la da ngay duul yow sa doom ñi mën a ma xool sa doom bu mun a doon laa la wax sa doom Sénégal la ñuy yaataa yóbbe parce que amul justice say doom nekk fa di lëmbe di rey ay nit di génn di dox seen soxla say doom ñuy jàpp leen ci drogue ñuy dox ay soxla fii sa doom fii sa doom bu yëngu ma ñaf ndayam fii ci Canada laa wax dama ne yow Ahmed Khalifa sa doom bu yëngu fii ma ñaf ndayam ba mu plombé bu nga ko waxee boobu ba léegi c'était depuis 2022 nga ko wax non bu mu daw waaye sama doom yi gis nañ ko mun nañ ko defal bagage mais dañ ko laal xool ma xool say doom waxoon naa la ngay duul yow say doom buñ ma xool buñ matoon 50 buñ ma xoolee dañ koy wàcce dañuy wàcce bët dañuy wàcce parce que alxuraan fii red zone la bàyyi fii red zone la say doom duñu tarfatal ay nii ñu raw say doom sax di wéyu Sénégal bu ñëwee fii dañ koy lam ba mu ron toog du rek ngay def fen rek ngay def yow Ahmed Khalifa doom ak xaj ji ray doom sa doom ray doom bu jàmbur ngay wër di duul ngeen xool yeneen ñi ngeen di napp man nuro naa la xool ma baax nuro naa la ku ñuy napp yow xool ma nuro naa la ku ñuy napp nday say doom bu ñu yoroon classe ni ko sax ñun duñ arrière ñoo faa la nday say doom yow say doom di ay tapet man Sénégal yëpp xam man sama Montréal laa dëkk Montréal maa ngi Montréal di ko handal yoruma sax oto maa ngi ci bus yi maa ngi ci métro yi maa ngi all around the town maa ngi fépp démb ci booy yi mujjee ñëw laa dem ci seen kër yi booy yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw dugal ay réfugiés yooyu booy yi laa dem yóbbu leen ay ndiis gis nga yii yëpp xoolal lii ay mbuusi yére la yu ma dajale pour booy yi doog a ñëw yi ay mbuusi yére la dama ko yóbbu ak ay sac dama ko yóbbu ci booy yi gis nga mbuusi ay mbuusi yére la yu ma jënd pour dimbalee ci booy yi nga xam ne ñuy doog a wàcc fii nii nekk ay kamoon wàcc bees tàq amuñu ay moyens ñëw dugal réfugié ñu yóbbu leen ci cité yi maa ngi nii di dajal ay di dem jënd ay yére yu mool di ko def ci ay mbuus di ko dem di leen ko yóbbul leen ko tasaare booy sénégalais ak yooyu booy di port ak yi sedd yi ñun ñu ngi dox ci town bi di ko lijjanti fu sénégalais nekk on est des ambassadeurs de ce pays là du Sénégal te xaaruñu ci kenn di def ci Sénégal di def pour fii pour tous les sénégalais on est des ambassadeurs
sans ñu nomee ñu ko man sa doom say juróom-ñaari doom buñ jàkkaarloo ma dañ koy wàcc dañuy wàcc bët doo dara doo fucking shit ay doome xaraam ngeen day ñaa ay sëriñ ngeen toog ñi leen di dëkk micro ngeen di duula ka dajale doo tus bon yaakaar naa ne loolu moo nekkoon waxtaan bi di wax ni rek comme ni ñu koy waxee Macky Sall xamul luy terrorisme musu ko gis musu ko dégg da koy liir Sénégal amul terrorisme amul dara ab duulkat la Macky Sall fenkat la soskatu islam la dafa yàgg xeex islam Macky Sall fépp fu ñu dajaloo mbootaay xeex islam da cee bokk Charlie Hebdo ma nga woon ca kanam di dox bu ñu waxee waxu tiiñal islam sosal islam Macky Sall ca dëgg ba lay taxaw di wax ci biir livre am boo leen demee ab Macky Sall am na benn tubaab bu def benn kii bi Macky Sall mi ngi naan tubaab bi ngi naan Macky Sall nee na ci interview bi livre yor naa ko fi sax ci interview bi Macky Sall nee na muy wax ci interview bi nee na dafa fekk jabaram muy julli quoi nee na muy reetaan quoi mu ne ko kii lan lay nee na jabar ji dafa fekk Marème Faye di def nii quoi mu naan Marème Faye lu muy ñaan ni kii lu muy ñaan muy yéen dégg nga Macky Sall wax tubaab bi ne moom da koy jaaxal nit di julli nii di ñaan nii quoi lan lay ñaan ay lan ku muy ñaan kan lay ñaan ci biir livre bi livre laa wax ci biir livre bi Macky Sall nee na moom dafa ñëw bu ñëwee këram fekk Marème Faye di julli di def nii da ko day ree nan kii lan lay ñaan kan lay ñaan kan lay ñaan ci biir livre bi tubaab bi bind ko te Macky Sall moo ko wax Macky Sall di Marème Faye di livre bi maa ngi ko yor fii kon gëmul diine moo tax muy sosal diine bu demee bay wax naa ay forces occultes ay organisation terroriste organisation djihadiste wala ay organisation islamiste di ko approprié ci la terre sénégalaise teeru Serigne Touba teeru Alaaji Malick teeru Limamou Laye teeru Baye Niass teeru suñu maam yi jaayante teeru Mamadou Dia teeru Blondin Diop nga taxaw di foofu wax naan ay dafa am terrorisme kooku lu ñaaw la lu salte la lu rafetul ci suñu der la lu rafetul ci Sénégal ngay wax ay waxu force occulte ci mbedd wax ko suñu dëkk xam nañu fenkat nga mais di génn ci mbedd yi di wax yu mel noonu parce que boo xamoo luy terrorisme di nga yem ba mu ron yow bu nga juddoo ba léegi mosoo dégg ay balu fetal tat mosoo ko dégg parce que boo ko déggoon di nga xam lan mooy terrorisme te terroristes yi sax dañ dul def loolu terroristes yi duñu ay militaires yi guerre ay bomb la ñuy jël fekk benn marché bu rëy ñu dugal fa dóor fa ay explosif dem tël pour 1000 morts 2000 8000 7000 morts ñu leen di diri comme pas possible oto yi yàqu lépp yàqu nga gis benn Al-Qaïda ñëw signé man maa fi jaaroon man Al-Qaïda maa revendiqué attentat bi meurtrière boobu noonu dem yoonam loolu mooy terrorisme ay terroriste du ñu yor ay cocktail molotov terroriste du yor lii terroriste doo ko gis dañuy ñëw def lu ñuy def dem di exploser ay bateau di exploser ay marché di exploser ay hôtel gis ngeen lu mu amoon Côte d'Ivoire xam nañ terrorisme parce que jaar nañ fa ci hôtel ba rajaxe ko Nigéria xam nañ terrorisme parce que gars yi jaar nañ fa rey fa ci ay école ci ay marché ci ay bateau ci ay métro lu ne def nañ ko fa Mali xam nañ ko ci nord bi gis nga chaque jour y a eu des milliers de morts Burkina am na ci nord bi y a eu des centaines de milliers de morts ci affaire terrorisme kenn yoru ci cocktail molotov donc bu dee cocktail molotov ngay wooyee terroriste Sénégal kon c'est France ñëpp terroriste lañ kon Russie ñëpp terroriste kon fépp fa am marche wala rassemblement ñooñu ñëpp ay terroriste lañ donc ngir yàlla lillaahi wa rasuuli yow Macky Sall sa fen yooyu na nga ko yemale Sénégal te nga bañ a taqal islam bañ a taqal suñu diine bépp kilifa diine waroon na cee addu mais gis ngeen gàmm gi doo gis ku ci yëy yàbbi te ñëpp a ko seetaan lu day ni France 24 mu jàpp suñu diine gii di ko assimiler ak terrorisme di ko assimiler ak islamisme di ko assimiler ak jihadisme donc képp kuy kilifa diine waroon na cee yëy yàbbi suñu diine gii Macky Sall nga koy naax saayal ndem munu ko ma nga ciy jéem lu ne pour yàqu ko mu ngi ciy jéem lu ne pour tilimal ko mu ngi ciy jéem lu ne pour tiiñal diine islam ndax tiiñal na fi kii nga xam ne mooy le prophète sallallahu alayhi wa sallam dem ne dañ ko war a caricaturer parce que loolu la woon Charlie je suis Charlie mooy dañ ko war a caricaturer liberté d'expression ne dessiner Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que ñoom dañoo dessiné woon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ci ay bomb caaya lañ ko dessiné loon caaya dugal ci bomb ba mu fees ñu ne ñu bind le prophète Muhammad loolu lañ ko defoon
booy yi génn Kouachi Koulibaly man Koulibaly xam naa ko Ibrahima Koulibaly xam naa ko bu baax booy Koulibaly waa Grigny la gis naa ko ay frère am laa doon àndal moo ay sœur sax la am ay xaritam booy benn booy bu ndaw la Grigny googu la newoon dans le 91 fa la ma fekk Kouachi Koulibaly fa la ma fekk Charlie Hebdo fa la ma fekk France la ma fekk Bataclan France la ma fekk booy yu mujjee dóor boobu Saint-Denis basilique lañ ñëwoon làqatu loolu lépp sama bët la man maa ngi dëkkoon Saint-Denis université Saint-Denis benn arrêt la Saint-Denis basilique Saint-Denis université Saint-Denis basilique ci marché ba fa la booy yu dëkkoon ci meuble ba ci immeuble ba booy yu doon dóor loolu suñ kanam la kon ñun buñ déggee affaire terrorisme ñun xam nañ ko jegewul sax ak Sénégal guddi googu noonu ba bëccëg avion yaa ngi daw hélicoptère yi di naaw ci kaw ngay dégg comme guerre maa ngi ko dégg sama nopp yi moo ko doon dégg ay rafale nga doon dégg taxaw nga koy dégg nii hélicoptère yi di naaw bum bum ay bomb donc arrête loolu bul ko ñaanal suñu réew bul ko jëmale ci suñu réew dimbale ñu Macky Sall dimbale ñu sarax ñu ngir yàlla bés boo déggoon bruit yooyu bés boo déggoon rafale yooyu bés boo déggoon bombe yi nu muy explosé booy ñu rey leen ca marché ba marché Saint-Denis ba fa la ma fekk defoon naa fi interview yu bëri jamono jooju télé yeeg rajo yu bëri man mii lañ jëloon parce que fa la ma fekk maa ngi newoon université ñu ak métro yi arrêté lépp arrêté dama ne loolu ak ay manifestants yi sànni cocktail molotov ñu leen di tiir ay bal fetal bokkut na nga arrêté te nañ lay wax dëgg fenkat nga sa nguur ay fenkat lañ soskat nga sa sos yeeg sa fen yi na nga koy yemale ci sénégalais yi ngay sosal di sosal ñoom Ousmane Fall ay professeur di leen jiiñ ay affaire dañoo yor cocktail di sosal ñoom Ousmane Sonko di sosal waaye diine islam yàlla moo koy lijjanti boo sosalee Ousmane Sonko loolu c'est le peuple sénégalais moo war a soulever wu pour lijjanti loolu boo sosalee Diomaye Faye c'est le peuple sénégalais de se soulever pour régler loolu boo sosalee Fadilou Keïta c'est au peuple sénégalais de se soulever pour se protéger ou bien pour se défendre boo sosalee ki nga xam ne mooy waa Pastef c'est aux Pastefiens et aux patriotes de se lever de se soulever pour xeex loolu waaye boo duggee ci diine allahu bi di ko sosal di ko jiiñ terrorisme biir Sénégal di ko jiiñ djihadiste biir Sénégal di ko booba tu aura affaire à Dieu te boobaa yow yàlla yéen a koy layoo moom du sénégalais de santul Mbàkke santul Ñas santul Si yàlla du sénégalais yàlla du sénégalais du ci papa du ci yaay amul ci papa amul yaay du sénégalais du sëriñ toog fa booy sos ba yegg ci moom di nga xam ni mun ngaa sosoon lu ne waaye boo duggee ci moom dina la lijjanti yow te moo tax sañ génn dina ñaaw loolu continuer di fenal islam di sosal islam ba di ko assimiler ay terrorisme kon nag ngeen xamee ko noonu di wax ni ñi ngi dund Sénégal laay wax ñi ngi dund injustice ak inégalité sociale ay injustice ak inégalité sociale sénégalais yi nag ñoo war a yeewu jóg émotion bi dafa bëri caaxaan dafa bëri man Aziz Ndiaye di ko ziar mënuguma ko wax félicitation mënuguma ko wax dara ndax xam na ma xam naa ko bu fekkoon ni tey comme nu mu bu amee jabar mun na ma wax ma ne ko félicitation mais lu may gis ci internet du ma ko wax félicitation parce que yor na sama whatsapp ma yor whatsappam daf may bind ma koy bind ay gaañ lañ dañuy bindante même boo demee ci whatsappam nuñ koy wooyee sax fu ñu dugal photo ya foofu sax ba ma xoolee gàmm gi lay waajal ay nag laa fa gis mu dugal ay camions yu nag ak di waajal ay xar ay giléem yu muy jënd pour yóbbu ko fi nga xam ne mooy Tiwaawan donc ba ma koy bind loolu tamit dama koy bind waaye mais booy félicitation ci nag ya ngay yóbbu xar ya ngay yóbbu yooyu gisuma fa mu wane fa ay jabar gisuma fa mu wane fa ay feetu jabar waaye ki nga xam ne moom loolu muy feetam muy loo xam ne c'est personnel la ngeen bëgg a yeewu bëgg koo def débat moom ci boppam sax defu ko
kiiw débat du jour ndax nekkul ci Instagram am nekkul ci Facebook am gisuma ko fenn man mii sax mu gaañee non waxuma ko yëguluma ko moo tax waxuma man ne woowuma ko binduma ko félicité wuma ko parce que damaa jàpp ni dafa jàpp ni lu naturel la waaye yéen ñii doomu baadoo lay ngeen bëgg ko defi débat yeewu di bëgg ko defi defu ko statut ngeen bëgg a yeewu bëgg ko defi débat bëgg ko def nangam yéen tamit mooy li may wax rek bàyyi ma ñëw dem ku leen juróon yërëm leen billahi sénégalais goney Sénégal ku leen juróon yërëm leen yërëmuñ seen bopp ak li ñu leen di teg lépp yërëmuñ seen bopp de ña nga yeewu di werante ci ab gone guñ takk ndeysaan ki ko takk sax defu ko débat du jour ki ko takk sax defu ko débat xëy na dafa jàpp ni sirata mustaqim la mu def li muy def ngeen def ko débat du jour au moment où seen morom yi ñi ngi leen di jàpp de suba le médecin de Ousmane Sonko est convoqué oui est convoqué à la police suba pour une affaire de 1 million il est convoqué à la police demain am na ab soxna soo xam ne il est convoqué à la police ku bokk ci yéen xam nga lu mu def commenté ñu convoqué suba à la police benn ab xam nga yéen da ngeen di seetaan yooyu man bon du ma ko seetaan xaw ma ko ab jigéen buy nekk ci téléfilm yi la gars yi dugal benn photom am ko bind ne xanaa bii mooy premier fasem ndaw soosu ñëw ne ko déedéet yaakaar naa bi mooy deuxième jigéen jooju dem encercler bii mooy yaakaar naa ne bi mooy deuxième porté ko ci plainte suba la war a wuy ji dig suñu dig mooy woote lool xool leen lool dig mooy woote lool mooy woo ay plainte nit di nit mi ngi mel ni ñu ne Mollah Morgun de am na jabar am na non musul am jabar de kii ne ah non yaakaar naa ne am na woon na ñaari jabar ma encercler ñaari commentaire yooyu yóbbu ko porté plainte ñaari ñooñu dig woo leen yéen ne leen woo téléphone kaa leen wuyu fii yéen kaa leen wuyu ñooñu suba la ñu war a wuyu ji wallahi al azim dafa am ko dugal photo benn site moo dugal photo am ko naan kii yaakaar na dafa fasante kooku na ko c'est la première bi mooy premier fasem kooku na ko non bi mooy deuxième moom mu dem encercler bi mooy deuxième bi commentaire yóbbu ko wallahi jigéen jooju suba lay wuyu ji dig ndeysaan loolu sax Sénégal dama leen yërëm quoi billahi wallahi kon nit amul droit commenter quoi kii ne kii mooy premier jabaram kii ne non amul jabar wala kii mooy nangam donc kon man mii di live sénégalais yi ñëw ne moo la an sa jabar kon ñooñu dama leen war a porter plainte quoi kon ñooñu kon suba ma commencé leen porter plainte kon moo la am ànd sa jabar c'est dangereux kon moytu leen loolu parce que suba mun naa leen porter plainte ndax Sénégal nit ki ne kii mooy premier fasem keneen ki ne yaakaar naa deuxième la mu encercler la yóbbu ko dig ba suba la ñu woo ndaw soosu mu war a wuyu ji dig pour ñu ne ko lu tax nga ne kii bii mooy deuxième ci commentaire ci ab site bu photo kon nag moytu leen site yiy dugal naan Mollah Morgun an sa jabar ba nga ñëw di commenter ndax mun naa ko encercler man wut sama avocat wala ma yóbbu ko dig jaru sa avocat ñu jàpp la parce que da ngaa bind ci internet bi Mollah an sa jabar wala Mollah fu sa jabar nekk wala question boo leen posé rek mun naa leen ci yóbbu ndax jamono ji situation yi ñuy dund nii Sénégal dañ ci jàpp nit ngeen def beaucoup attention dégg ngeen def leen beaucoup attention ndax jamonoy terreur la jamonoy injustice la jamonoy inégalité sociale la jamonoy jaayum doole la Sénégal ngeen def attention yéen doomu baadoo lay reculer leen encore une fois tëj leen seen gémmiñ yi moytu leen ay commentaires moytu leen bind ndax ci instant yi moment wu terreur la ñuy dund gouvernement wu terroriste gouvernement wu terreur gouvernement wu injustice la ñuy dund def leen beaucoup attention du gouvernement wu corruption la ñuy dund def leen beaucoup attention parce que Sénégal ngeen dégg corruption de la jeunesse pour une première fois dans l'histoire de la justice sénégalaise donc moment bi dañuy jàpp ñu leen neex ak fu leen neexee ak nu mu leen neexee ñoom ñooy semer le bordel ñoom ñoo fa nekk donc comme da ngeen nekk ci ndumbelaan da ngeen nekk ci jëngal moytu leen xam leen fu ngeen di dox xam leen fu ngeen teg seen tànk xam leen li ngeen di wax xam ngeen fu ngeen jëm ndax kuñ ci jàpp yaay ñàkk ak sab njaboot ndax gis ngeen ni sénégalais yi seetaanee ni ñu def Ousmane Sonko nañu seetaanee ñu génnewaat Diomaye Faye tegaat ko ay chef d'inculpation ñu toogaat ñi defaat ko Fadilou Keïta ña nga noonu dem kër Ousmane le professeur Ousmane Fall teg jàpp ay baayam ak yaayam ak njabootam yëpp yóbbu te sénégalais yi ña ngay ci waxtaanu jabaru jàmbur wala jabaru kii wala jabaru kaa yaakaar naa ni
am na lu leen doy. salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.